yéen ñu bëgg information yu leer te wóor au temps réel. ngeen koy amee ci biir. Akassa TV BM. télé ci poste nga doon boss. Akassa TV BM. ngeen koy am ci diwaanu Darou Salam Wanaar ak commune de Mabo. région bu Kaffrine. département Birkelane. yéen ñu am seen programme. bëgg ku li ko couvrir. da ngay contacter Akassa TV BM. lu demee ni publicité. wala décoration. wala sax communication. su ngeen ñu soxlaa. contactez-nous ci 78. 194. 91 88. Akassa TV BM. moo leer te wóor. wala asalaamaaleykum mbokk yi comme niñ ko yàgg defee rek ku ñuy toogal ni di Serigne Cheikh Darou Khawsu te nag ñuy ñëw ngir waxtaan ak moom ci li nga xam ne moo xew si jamono bii gis nañ ne jamono bi sens na lool mel ni àdduna soppeeku na déegi bari na te àdduna ñàkk na solo te gàtt na lool ku ñuy toogal nag di Serigne Cheikh Darou Khawsu ngir mu soññi ndaw ñi nga xam ne ni yu ci bëri tey ñu ngi xuus si àdduna ngir fàtte waaye ñu ngi xuus si àdduna ngir ñàkk a xam Serigne Cheikh ko tontu ci question yooyu asalaamaaleykum. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. maa ngi nuyu ñuy seetaan ñëpp jullit yàlla yi ak fu ñu mën a nekk rek ñoo ngi leen nuyu bu baax di leen siyaara di leen baalaq di ñaan yàlla booluñu jégal. bismillah waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. comme ni ñu ko waxee àdduna ak ñàkk solom sëñ Cheikh. xanaa ñu góorgóorluwaat rek te wuti xam-xam ndax xam-xam bokk na ci li mën a gëleen di doomu aadama ba mën a xàmmee yoonu njub ak yoonu safaan. waaye su fekkente ni bi dañuy telli rek ànd ak ni jamono mel ak xataayu jamono ak gàttam man ngaa dox bana yarax ci pax moo xam ne génne la ci dana jafe te am na ci ñoo xam ne seenu fiir lañ yor rek ku jaar rek ñu napp la dugal ci biir def loola loo xam ne ëllëg doo jëriñu tey doo jëriñu ëllëg doo jëriñ sa bopp doo jëriñ keneen loolu nag lu mat a xam la boo yàlla dogalee nga di ndaw te toll ci njàng na nga wuti xam-xam mën naa génne nit te njub rek mooy jëriñ. waaw sëñ Tuubaa dañoo waxoon ne bu ngeen di ndaw laa tastaxilu anil hudaa la ñu wax bu leen am soxla ci lu dul njub kon boo dee ndaw wutal njub mooy xam-xam moo lay gilin di mën laa xamal lii baax ak lii safaan. bu yàlla dogalee da nga dem ba wóor na xam-xam raw na la ñu wut nit ñu baax di ànd ak ñoom di nekk ak nit ñu baax ñi di jëflante ak ñoom di topp seen kaw di leen roy di leen defal lu baax loolu it mën naa jëriñ tey mën naa jëriñ ëllëg mën nga see jëriñ kenn waaye jamono ji daal doy na waar lool wax dëgg doy na waar lool sax waaye daal kilifa daal mën naa musal ndaw ci jamono ji boo amee kilifa daal yàlla mën naa dimbale ba nga mën a gëlëndiku kon na ñëpp wut kilifa rek. waaw sëñ Tuubaa nag doy na sëkk kilifa moom wéruwaay bu mag a mag la ku xool ci moom yaakaar ko topp ci kawam te di ko bàyyi xel di déglu santaanem di bàyyi terem da nga jëriñu tey da nga jëriñu ëllëg. waaw loolu daal maa ngi koy wax ñëpp na ci ñëpp bàyyi xel te xam ne sëñ Tuubaa waxut jayut kenn waxut ngir intérêt keneen moom yàlla rek a tax muy wax yàlla rek a tax muy jëf koo xam ne addunaam defut ci lenn lu ñaaw waxut ko ci mosta bëgg adduna mosta wane lenn ci adduna ci bëgg adduna ku mel noonu ku jar topp la ku jar bàyyi xel la ku jar yaakaar la it nag. waaw wala loolu nañ ci de bàyyi xel te topp ci kawam yaakaar ko di jëf ay ndigalam di bàyyi ay teram suñ ko defee dañ jëriñe. waaw Cheikh daal loolu daal bëggoon naa nga wax ko nga jàllale ko ñëpp dégg ko rek. waaw voilà am na solo Serigne Cheikh kon dañuy jàll ci beneen tomb bi nga xam ne ni lu war ci diggante taalibe ak sëriñam am taalibe bi lan la war a defal sëriñam waaye sëriñ bi lan la war a defal taalibe bi. ñoom ñaar ñëpp ku ci ne am na ci morom ko responsabilité ndax sëriñ Xawsu daan wax ne yaakaar dafa rëy mu ne nit ku bu la yaakaaree yow laa tontu yow la maanaam tanewuma la du tontom yow laa yaakaar mu ne tanewuma la du tontom léegi su ko defee loolu nañ ci di bàyyi xel bu baax te yaakaar naa ne buñ ko defee ni ko kilifa yi daan defee di toppante mag jiitu rakk topp ca ku ci ne nangoo am kilifa man yaakaar naa ne njëriñ rek lay jur ndax taalibe
wax dëgg yàlla baat la boo xam ne baatu arab la waaye ñu bari xam nañ li muy firi mooy kiy wut ki jógee feneen nag ñëw di wut dara ci nit wax dëgg yàlla la ngay wut dalaa war a jaral nag ndax am na ay jeego yoo war a jeego am na ay jotaay yoo war a jotaayoo am na kàddu yoo war a dégg wala yoo war a déglu ci sa kilifa am na noo war a mel ci sa kilifa ak sa njabootu kilifa ba li ngay wut nga mën ko am rek loolu mooy taalibe mooy ki sàkku mooy ki ñëw di wut ki ñëw di wut nag dafa am ay adab yu mu war a àndat pour mën a am li muy wut teggin yooyu nag moom lañu sëñ Tuubaa xamal moom la fi sëñ Tuubaa indi it ndax sëriñ bi ku ne xam ne sëriñ Tuubaa ab jàngalekat la woon jàngalekatu alxuraan la woon jàngalekatu xam-xam la woon waaye dafa dem ba jamono moo xam ne yëf yëpp li ngay jàngale leen rek la lay jàngal mooy njub mooy baax mu ne kon léegi na tarbiyee nit ñi dugal leen ci daara ji xamal leen yoon wi gën a gaaw ci xam yàlla xamal leen yoon wi gën a gaaw ci xam sa bopp ndax nga mën a jëriñi waaw sëriñ Tuubaa loolu indi loolu nag nga xam ne moom lañu sëriñ Tuubaa indil mooy le meilleur mooy li gën ndax taalibe moo gën a kawe lépp mën na maa wax loolu ndax mënoo doon taalibe te doonoo julit mënoo doon taalibe te doonoon nit koo xam ne da ngay topp ndigal di bàyyi tere kon ku ñu ne di sàngam taalibe la rek mooy dèjà ko julit la nit la ko xam ne ay bokkam xam nañ ko ci njëriñ nit la koo xam ne day topp ndigal di bàyyi tere kon taalibe mooy li gën a kawe waaw kon nag boo doon taalibe da ngay nangoo topp sa ko kilifa di ko xeñtu di ko bàyyi xel di déglu ay ndigalam di bàyyi ay terem waaw su ko defee te yéene njabootam jàmm te di xeeñtu njëriñ luy jógee ci moom di ñëw ci yow ci loo xamante ni bii ndax sëñ Tuubaa daa wax ne fa nasaratul hubbi mina seexi ilaa muridi hiyal masaya wala mu ne xoolub cofeel bu sëriñ xool ab taalibeem mu ne ak may lay doon ak daraja lay doon ci yow mi nga xam ne yow yaay taalibe bi kon xam nga kon taalibe war na di dem ci sëriñam di ko xeeñtu jamono yu ne di wax ak moom bu ko defee am na cofeel goo xam ne mën naa jógee ci sëriñ bi mu néew mu bari bu demee ci jëmmam rek dana ko jëriñ te dana ci mën a jëriñ keneen fu mu mën a dem waaw loolu nañ ko di bàyyi xel sëriñ it wax dëgg yàlla yombut ni jamono ji léegi ñu bari ñu ngi wax sëriñ ku ñu gis ne sëriñ doomi soxna daal moom bu ñu wax rek ñu ngi sëriñ ko ku sa bàyyi di sëriñ rek ñu ngi sëriñ ka te nag loolu du dëgg nag moom loolu amut moom ndax wa min surriyatihima muhsinun wa salimin li nafsi mubin alquran kat moo ñu waxawoon ne wenn xeet wi moo fi indi muhsin bi moom wenn askan bi moo fi indi ki baax waaye wa salim li nafsi moo indi it ki safaanoo ki baax waaw muy benn xeet benn askan wi moo fi indi ki baax waaye moo fi indi ki mel neneen waaw su ko defee nag loolu du tee nag ñuy doomi soxna ñoom ñëpp mën nañuy doon doomi ku baax waaye nag ñiy toppee nag nañ xool ñi ñu war a topp ñi nga xam ne bu ñu toppee dañ leen yóbbu fu leen jëriñ ndax al basira ku am gis-gisu xool bu rafet am xam-xam mën a gilindi yamut ak ki nga xam ne xamut mënu laa jaarale ci yoon kooku boo ko toppee da lay sànk rek loolu nañ ko doy bàyyi xel bu baax a baax waaw jërëjëf Baye Cheikh. jëf mbokk yi comme sëñ Cheikh wax na ci point boobu nga xam ne ñu ngi ko ci laaj muy luy wax ci diggante taalibe ak sëriñ mu mel ni nag wax na ne taalibe daa am ni mu war a doxee ak ni mu war a taxawee ci sëriñam waaye ndax mën nañu Cheikh xam taalibe nan la war a taxawee ak ni mu war a doxee ba sëriñam am cofeel ci moom. waaw mooy ni nga xam ne noonu la taalibe daan doxee bu njëkk rek ndax Sëriñ Tuubaa li mu jàngale weesuwut boo toogee sab sëriñ na nga am nooy toogee moom wàcce ni ban daxkan wa masaan wa saqab la wax amaama sayxeka isaarum tal adab soo toogee sa kilifa sax mu ne bul nangoo di reetaan yoo xam ne du reetaani farata wa masaan ak mbuurante maanaam baj yoo xam ne di toxal jotaay ak lu nga def ko aw saqab ak coow amaama sayxeka ci sa kanam sëriñ mu ne loolu nanga koy moytu isaarum tal adab ndax bëgg nga adab teggiin adab nag bu ñu ko waxee mooy njëriñ mooy li nit mën a def pour mën a jëriñu ndax bari na ko am xam-xam te mënta jëriñu ci xam-xamam te dara war lu ko du ñàkk teggin ndax sëñ Tuubaa daa wax ne fa kasaratu ilmi bi xayri adabi jaalibatun ilal asa wa taat mu ne ki bëri xam-xam te amul teggin da koy yóbbu ci ay lor rek ak ay coono kon xam nga gis nga adab teggin ni mu ëppee njëriñ xam-xam kon kii jàng xam-xam ci teggin la jëm maanaam xam-xam bi ci teggin la ko waree jubale waaye su fekkee amul lu teggin rek daanaka mën na maa wax ne fal ilmu in lam yufdi saxsan lil huda sëñ Tuubaa nee na xam-xam bala ñoo di hut jëmale ci njub fa innoo yajuru ila rida da lay jëmee ci alkan te gis nga kon xam-xam bëri xam-xam taxut am teggin waaw mu ne nag léegi su fekkee dangaa bëgg a njëriñu ci sëriñ daal am teggin ci ronom te bàyyi di bafngu wala ngay
taxal jotaayee ko coow ka wala nga mel benn melokaan yi am na nooy mën a mel ci biir yi boo jëmee sa sëriñ rek yow bu ko sa sëriñ xam fexeel dem ci moom ci demin wu rafet moom jàpp na yow taalibe nga ndax fi mu la njort rek la la mën a classé waaw sëñ Tuubaa is axbaru inda sunun abidihi min xayrin aw sharrin yabin maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne yàlla fi njortum lu rafet nekk ci jaam bi rek foofu lay jàpp ab jaamam nit diine it noonu la mel ndax ñoom al ulamaa warasatul anbiya borom xam-xam yi ñooy doone yonent yi waaw yonent yi nag sallallahu alayhi wa sallam ñoom li leen yàlla defoon ci ñoom néewaana mu def ko ci mbindeef waaye nag ba tey seen ndonoom fii ci kaw suuf waaw ñoo xam ne mën nañoo wax ne alxuraan daa wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du wàccee noonu waaye alxuraan ba tey am na ñu muy wàcc ci ñoom alxuraan ba tey mu ngi wàcc ba tey mu ngi wàcc ci kaw suuf waaw loolu na ko ñëpp xam ndax am na ñoo xam ne lu ñuy def alxuraan na leen koy wax te day ñëw ci ñoom ilham maanaam dañ leen koy wax ñu xam li ñuy def ba noppi te loolu cooba rek yàlla la neex loolu moo lay xam ne ba tey ci tey am na ñoo xam ne ñoo doon yonent yi di doon borom xam-xam yi di gilindi jaami yàlla yi ci ku bëgg gilindiku waaw waaye daal boo dee ab taalibe daal te bëgg a jëriñu sa sëriñ nanga doon taalibe dafa am melokaan mooy melokaan wi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa indi woon ci adduna di ko jàngale yaakaar naa ne ku ci topp jëriñu rek ngay def waaw Sëriñ Tuubaa nee na wala tujaalis xayra man bihi tusaat diinan wa xaqalan abadan tanal muraad mu ne bul toogaale koo xam ne duhut da nga ci dollee koo diina ak xaq ak xel maanaam dana la doole xam-xam dana la doole diine waaye du tooga ko xam ne du la wax njëriñ du la wax lenn ci njëriñ loo xam ne dana la mën a jëriñu ci sa diine ak sa xam-xam kooku tooga moom toogaay caaxaan rek la amul jëriñ waaw kon nag boo nekk sa kilifa na nga xam li nga bëgg yow njëkk dèjà balaa nga dem parce que boo dem di wuti da ngay xam yow li nga bëgg njëkk bu ko defee li nga bëgg nag moom na la ñor na nga ko def muy sa pas-pas boo xam ne bu ko dara mën a fecc te nga jàpp ne di nga ko mën a xam waaw di nga ko mën a xam nag mooy dafa am yoon wooy jaaree pour mën a xam mooy teggiin mooy teggiin rek waaw nangoo topp ndigal bàyyi tere loolu mooy yoon bi nga xam ne boo ci jaaree di nga mën a am li nga bëgg ci sa kilifa sa diggante ak sa kilifa walla sëriñ Cheikh mu mel ni Cheikh Ahmadou Bamba jàng leen ci ay teggin comme maanaam nit ki nu mu war a doxi ay teggin bëggoon nañu Cheikh xam yéen teggin nga mën a doxi ba am li nga bëgg ci sëriñ boobu waaw ndax tënkeeku rek lay doon waaye tënk bi mooy déglu ndigal bàyyi tere ndax ñaar rek moo am mooy digal la nga def bàyyi la tere loola kon nga bàyyi loolu mooy ñaari ndax nit ki su fekkee dalaa wax ne laa ikraaha fi diine xat tabayyana rushdu mina l-ghayy parce que diine amul forcé kenn du la wax ne la nii ngay def ci forcé déedéet yàlla sax santut kenn nga forcé kenn waaye nag day baax nag nga wéeru ci koo xam ne dana la mën a wax ne la boo defee nangam jëriñu boo defee nangam boo bàyyee nangam jëriñu waaw loolu dafay baax ci nga wéeru ci ku mel noonu tey nag lépp daal mooy tey maanaam mën na maa wax ne nit ñi nga xam ne dañ daan jooy bàyyi ko fu sori di dem di seeti Sëriñ Tuubaa xam nga romb nga borom xam-xam yu bari bari waaye nag dafa am loola tax a jóg waaw loo xamante ni loola moom nga jàpp ne foofu rek nga ko mën a amee ci yow loolu nga gëm boobu nga am nag ak pas-pas boobu nga yéene ànd ak moom dem da nga cay booleeg nag di ko wut nag bañ a yem ci bëgg kepp wut gi moo waral déplacé yu dem ci fu sori nag ku mel ne Sëñ Luc gis nga fa mu bàyyi ko dem ba ci Sëriñ Tuubaa waaw ndax amat dana maasi waaye xaasin ahmadu naa la wax ba minu tashilu maalam yeku muxtasida moom Sëñ Aliou Seck mu ne Sëriñ Tuubaa mooy ki nga xam ne moo lay tëbb ci loo xam ne dafa sori woon ci yow maanaam loo xam ne jàppoon nga ne sax mën na ñëw ci yow ndax soriwaay mënoo woon a dox ak tànk wala mënoo woon a def ay jéego ba yegg ca waaye Sëriñ Tuubaa mooy ki nga xam ne moo la koy ñoddil ba mu jege la waaw ba minu tasilu maalam yeku muxtasida mooy yombal loo xam ne jubloo ko woon loo xam ne foogoo woon ne dana egg ci yow waaw nga gis xam nga kon kooku ci moom la ci Sëriñ Tuubaa la léppam yombee moom Sëñ Aliou Seck moom jàngale na foofu waaye jàngale mu am solo ndax wallaay manumtu mus xayaltu asxasoo aw xayra nawmil xataa alat bi harusumi nee na waat naa ci yàlla jaaruma ci ay nelaw diirub maa ngi jeneer jëmmi Sëriñ Tuubaa yi mooy ay jëmm lay ñëwul mën naa doon jëmm yu bokk te wuutee fu ñu leen gisee mën naa doon jëmm yu wuutee ni ñuy mel waaye wala kon bu dee nelaw naa it nelaw printemps la maanaam picc moo xam ne ay loxo la ne waaw kon ko yitteem yëpp mooy Sëriñ Tuubaa waaw Sëriñ Tuubaa moo doon yitteem wala dala ni yàlla ala Muhammad wa xaadi ni Muhammadun li samadi maanaam Sëriñ Tuubaa mu dane yàlla moo ma tegtal Muhammad sallallahu alayhi wasallam
Muhammad sallallahu alayhi wasallam jàpp sama loxo yóbbu ma ci yàlla waaye sëñ Aliou Seck it gis nga ko yàllaa ko tegtal Sëriñ Tuubaa jàpp ci loxoom yóbbu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom noonu la demee waaw moo tax tullu sarasiri alsinatum apidat laakin qulubum xaadali si moom mu ne li ëpp ci borom xam-xam yi seen làmmañ dotom na mooy gàtt na tënku na ci bañ a nangul sëriñ bi waaye xulubum seen xol yi nag moom nangu na Sëriñ Tuubaa waaw maanaam boo koy bañit mën nga koo bañal nii ci yow kese ak moom yaa sa jotaay ak sa biiru famille waaye Sëriñ Tuubaa moom boo wéetee rek da nga xam ne moom lam yore yàlla joxo ko la ko yàlla joxo ko kenn waaw di wax daal ne fa innama ijlaalul alim amil ijlaalu rabbil arsi fi ma qad nuqi Sëriñ Tuubaa nee na màggal borom xam-xam buy jëfee xam-xamam mooy màggal yàlla kon maa ngi wax ne taalu bi yëpp nañ bàyyi xel te xam ne li gën a gaaw ci suñ jamono ji ko ci mel ni man nga xam ne wóor na la ne am na lenn ci àdduna lu ne ci yow ci xeetu bëgg àdduna mën nga si jaar wala mu ngi ci yow ak lenn loo xam ne loolu def sa diggante ak sa borom la na nga wéeru Sëriñ Tuubaa moom mi nga xam ne moom lam asu walam ansa walam ahsi ilaahi taala bi la moom nee na man lam asu mosuma juum walam ansa mosuma fàtte walam ahsi mosuma mooy ilaahi taala bi la moom mosuma mooy sama borom ci bakkaar mu ndaw kon kooku ku mat a jox sa bopp ku mat a yaakaar la ndax ku tilimkat day bëgg a set ku bëgg a set da ngay dem ci foo xam da nga koy setee te Sëriñ Tuubaa fu ñuy sete la kon bu la wóoree na yow li ngay def xamoo ci benn yaakaar ci ne mën na laa dimbale ëllëg wéerul sëriñ bi yaakaar ko Sëriñ Tuubaa kat wéeruwaay la bu mat sëkk boo xamante ni bii ku ci dugg da nga set te mën ngaa dimbandiku dimbale keneen waaw loolu nag moom maa ngi koy wax jamono ji surtout suñ jamono ji nag ndax jamono ji dafa doon jamono joo xam ne daanaka mën na maa wax ne lekk sax lu dagan lu jafe la wax loo xam ne lu maase la te lépp jub lu jafe la rawatina di ko jëf nag te Sëriñ Tuubaa mosta bëgg àdduna mosta wane lennam ci àdduna ndax boo ko mosta joxale sax tegal foofu la lay wax yàlla yonent bi alquran loolu la gëm loolu la bëgg woo ci rab yi xarat yi la woon maanaam jëmbi sama borom mooy sama xemam teef amul benn bëgg-bëgg ci diiru àdduna am nag waaw kon kooku ku mel noonu yaakaar naa ku ko yaakaar te sës bopp ci moom fu mu jëm nga ñëw fa yaakaar naa doo ñàkk a jëriñu tey te da nga jëriñee waaw yaakaar naa loolu na ko dong yëpp xam waaw ok incha allah mbokk yi jërëjëf Serigne Cheikh kon mu mel ni mbokk yi dégg ngeen ni ko sëñ Cheikh waxee wax na ci mbirum taalibe wax na ci maanaam ci soññe ngir jëm ci yàlla mel ni wax na ci maanaam taalibe nu mu war a doxee ak sëriñam comme dañuy jël exemple rek comme ni mu ko joxee Seydina Aliou Seck comme ni ma sonne woon ba tax mu am lu mu am kon dañuy wax rek ne kenn du jëf ba raw la nga fas ki ne di wax ba dab ko mantul nekk kon lépp loo xam ne bëgg nga ko rek faaw nga jëf ko mooy tax mu gën a rafetee nga amee ko noonu kon sëñ Cheikh dañuy ñëwaat rek ci beneen point bi nga xam ne moo des di jégalu baax na ci toogaay bi mu mel ni maam diggante lu dox ci diggante waajur ak doomam àq yu ci nekk. waaw question boobu nag moom daanaka moo ci ëpp solo moom ndax gannaaw boo defee li la war sa diggante ak sa borom topp sa waajur moo ci tegee su fekkee sa waajur li ñu lay digal lu jub la da nga ko war a topp fa la force ndax waajur moom lim lay def loolu da nga ko war a def moom mu neexal ba naqadi la ndax moom ñoom ñoo la meññi ci ñoom la yàlla jaaralee sa jëmm ñu toppatoo la da nga mën dara da nga xam dara waaw waxmatullah wala tushriku bi shay'an wa bil walidayni ihsanan waaw yàlla nee na ngeen jaamu yàlla te bu leen ko bokkaale ak dara te bu bil walidayni ihsanan seen waajur na ngeen rafetal jëmee ci ñoom kon gis nga tegul fa kenn wa bil walidayni fi ci teg dèjà teg ci saasa boo jaamu yàlla te bul ko bokkaale kenn rek teg sa waajur waaw ihsanan wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma mu ne bul wax say waajur cam wala tanharhuma bu leen gëdd waxul lahuma qawlan kariman bu ngeen di wax ci ñoom na ngeen di wax ju nooy wax ju tedd wax joo xam ne dana tax ñu mbég waaye bu ñu mer wax fi lahuma janaa sulli mina rahma mu ne na ngay suufeel sa wet sa torox maanaam na ngay toroxlu ci ñoom rek buñ neexee ci kaw yow wàcce ci suuf luñ ne ma nekk yow jàppal ne yow yaa ngi ci soroon waaw waxoo rabbi irhamhuma kamaa rabbayaani saxiiran kon foofu mu ne na ngay ne ñaanal yërmande yow yàlla nga yërëm sama waajur niñ ma yaree xoon bi may doon daw kon ñaanal waajur farata la moom bu ñuy dund ak bu ñuy dund ak bu ñu dund yëpp ñaanal leen farata la ndax yàlla ñu ko sant waaw rabbi irhamhuma yàlla mu ne ñaanal yow yàlla nga yërëm sama waajur niñ ma yare woon ba may doon gune te Sëñ Tuubaa ne isu du'aa yanfa'u maytan fil qubuur mu ne ñaan day jëriñ ki faatu ci bàmmeel wa yanfa'u hayya waaye day jëriñ kuy dund wayu jubul uju te dana delloo tiyaabo ji ci kiy ñaanal ci ki doon ñaan waaw kon ñaan kon daanaka mën naa wax ne farata la ci ab jaam rawatina ab jullit waaw su
su ko defee waajur gannaaw bu yàlla jaamu yàlla suñu borom taxawee topp say waajur moo ci tegee waaw ndax ci ñoom nga jógee da ngay jógee ci ñoom door a dem feneen mën a wuti njëriñ sa bopp jëriñ keneen waaye ci waajur nga jógee comme ci waajur nga jógee nag gannaaw bu yàlla noppee waajur a taxaw kon topp say waajur farata la loolu nañ ko bàyyi xel bu baax te bañ di toroxal sa bopp bañ di saaga sa bopp bañ di ñaawal sa bopp loolu ñaawal sa bopp saaga sa bopp toroxal sa bopp mooy nga toroxal waajur jàmbur waajur jàmbur boo ko saagaa rek saaga nga sa waajur bu kenn yàq sa waajur bu kenn saboote sa waajur mooy nga mel melokaan yoo xam ne sa waajur melu ko woon wala ngay def defin yoo xam ne dinaan kii de cam doomu diw sàngam de foogu noonu dina def lii loolu yaa ngay toroxal sa bopp waaye yaa ngay toroxal say waajur kon kenn ku nekk na nga bàyyi xel te xam ne yenn defin yi du definu rafet te adduna kenn saxu fi Daaru Salaam gii nag bëggoon naa ci wax tuuti mooy Daaru Salaam gii ndax ñi fi nekk tey seen baay yi nekkoon fi ak seeni maam bootu woon ci borom Daaru Salaam moo leen fi indi woon yaakaar borom Daaru Salaam bootu ci gannaaw moom tam nanguwul leen moom borom daaru nanguwul leen noonu boot maanaam nangu woon na boot leen ku bootu nag da ngay bañ a xuri ci kala boot ndax wàccee rek ñaari wàccee rek moo am wàccee sib la wàccee la wala mu gërëm la wàccee la waaw ndax xuri ki la boot mën naa indi ñu merel la wàccee la te loolu du la jëriñ yow te borom Daaru Salaam képp ku ànd ak moom mu nangu laa boot bëgg na nga jëriñu waaw su ko defee fii ñi fi ñëwoon làqu ci gannaaw borom Daaru Salaam moo la indiwoon fii ci dëkk bi làqu ci borom Daaru Salaam moo la indiwoon ci dëkk bi nit nag bu làqoo du sëqat boo làqoo ci gannaaw dara bëgg a raw doo sëqat doo wax ci kaw doo yaretu ko doo baj yi doo mel yenn melokaan boo xam ne boo léegi ki la làqoon duutu xam nu mu lay def te borom daaru ku mat a làqu la ndax moom ci gannaaw Sëriñ Tuubaa la nekk te moom la Sëriñ Tuubaa wax yow sa juróom-ñaari ci mosuma yàlla loolu déggaatuñ ko ci keneen de wala kon keneen kuñ ko mën a déggee moom xamul fu mu ne koo xam ne yow dana ko juróom-ñaar fukki at ak nangam ba ngay dem Sëriñ Tuubaa am nga lu mat ñeent fukki at ak nangam ba jegee juróom fukk nga yegg Sëriñ Tuubaa ne sa juróom-ñaari cër ñoo xam ne mosuma yàlla jëm ju mel noonu ku làqu ci moom da nga set te fam la yóbbu du la caaxaane ndax Sëriñ Tuubaa sëy naa lu sekk nee na kenn jaralu moo wax lu wuteeg dëgg lu ñuul ci wee fii ma nekk man Aliou Seck xam naa fa ma jëm xam naa fa ku ma fa fekk da nga am ku la dalal waaye ku ma fa jiitu da nga am ku la ñaanal kooku mat a yaakaar la su ko defee nag boo nekkee ak moom nekk ci dëkkam dal xeeñcu jeexitam bul bàyyi ba jaan ji dem ngay dóor diis bi jaan ji dem ngay dóor diis bi mooy nga gis yoon bi ngay def bu mën a jëriñu ci moom gis njabootam ba noppi di leen sàllul wala nga am nenn noo mel loo xamante ne bii tuuti laa jëriñ yow fexeel jëriñu ci ñoom rek boo ko defee borom Daaru Salaam dana la gën a rogganti te souvent dana la jural njëriñ sa njaboot boo fi bàyyi ko maa ngi koy dénkaan ñëpp di wax ñëpp nag kenn ku nekk na nga xam ne borom Daaru Salaam njëriñ kese la waaw njëriñ lu yàlla def ci moom la boo xam ne da ko sepp ci biir famille am indi ko pour mu jëriñ famille jëriñ askanam jëriñ njabootam jëriñ xeetam njabootam nag bu ñu ko waxee mooy ay taalibeem ñooy ay njabootam waaw su ko defee ñëpp rek nañ bàyyi xel loolu te xam ne làqu moo ñu indi woon ci dëkk bi fii làqu borom Daaru Salaam ku làqu du sëqat doo baji doo bëri doo ñàkk teggin doo bëri wax doo def loo xam ne gërëmu ki lay làq gërëmu ko su ko defee it ñu xam ne nañ nangu mu boot ñu te buñ ñu bootee nañ nangu mu yëkkati ñu mu rogante ñu waaw te teñ bañ a baji ci gannaawam bañ ko xuri nañ ko topp te topp ndigalam lam daan digle mooy li sëriñ bi digle ak taalu bi law jàngale ndax ku leen wan leneen lu wuteeg lii ma leen wan bu doon yegg juróom-ñaari asamaan yi bàyyi leen ko seytaane borom Daaru Salaam loolu la ñu waxoon te mooy jaamu yàlla topp ndigal bàyyi ay tere liggéey toppatoo ay bokk waaw ku def leneen lu wuteeg lii mu def yow yaa ne si la ne waaye suñu Aliou Seck yoon nawtu ca waaw fa man kaana taarikan lama amarahu rabbun foofu naa in tilmisi la wax ku bàyyi li yàlla digle mu ne kooku sëree doon sama taalu bi la kon moom balaa mu laa mën a jëriñ yow da ngaa topp yàlla moom waaw xamal na ne li ngay def ku jëriñu waaw loolu daal maa ngi koy wax taalu bi yëpp di ko wax njaboot gi yëpp ak fu ñu mën a nekk nañ bàyyi xel loolu waaw te xam ne ab dongo ab taalu bi kon daa yoru yetam wala daa yor ngànnaayam di wuti comme dafa yor ngànnaayam di wuti nag na fexe am na jaar ci yoon wi muy jaar pour mën a am waaw maa ngi koy sant maa ngi koy dénk ñëpp
di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. macha allah mbokk yi ñu leen doon defal waxtaan ci site internet bi di Aqsa TV BM di ñu ko ànd ak doon waxtaan bi di Serigne Cheikh Darou Khawsu ñu ko waxee rek noonu la ñu daal di continuer rek di wax ne Serigne Cheikh lan ngay soññi ndaw ñi nga xam ne ñoo ngi liggéey fii ci Aqsa TV BM dëkk fii ci dëkk bi lan nga leen di soñ. waaw yéen a ngi def lu rafet de wax dëgg yàlla maa ngi seetaan seeni vidéo lu bëri maa ngi ko gis wax dëgg yàlla mu am solo lool nag lépp jàngaleem diine rek ngeen ciy wane gisuguma nga wane ngeen wane ci loo xam ne loo xam ne mënuñ koo seetaan ñun li may gis lépp lu rafet la waaw muy xew-xew diine laa gis ngeen dugal di waxtaan ak borom xam-xam ñuy wax njëriñ di wax ci xam-xam ndax fa inama tafawutul wara bil ilmi wa diini la Sëñ Tuubaa wax waaw rawante mbindi fi yëpp ci rawante mbindi fi yëpp ci xam-xam diine la nekk waaw te xam-xam laa gis ngeen di jàngale ngeen di wane diine yi laa gis ngeen di wane waaw su ko defee loolu it wax dëgg yàlla rafetlu naa ko trop wax dëgg yàlla ndax seen sig bi daal mu ngi doxee doxin mu rafet te it ay ndaw rek laa gis ñu ciy def te lislaam moom fu mu yegg tey rek ndaw yee ko fi yóbbu waaw ndaw yi fu lislaam yegg tey rek ndaw yee ko fi yóbbu ndax sahaaba yi ngay dégg ñu àndoon yun ci àlmam salaam salaam ay fanweeri at lañ amoon ñaar fukki at ak nangam ñeent fukki at gën caa bëri ñoo taxawal lislaam tey ba islam egg si fii mu egg si waaw jëmm yii nga xam ne ñoo toppoon Sëriñ Tuubaa it tey ba diina ba tariixa murit mel nii mu mel ci Sénégal ak ci bitim réew ay ndaw rek lañ xoon nag waaw ay ndaw lañ xoon de kenn du ci mag waaw ay ndaw lañ xoon yoo xam ne ay fanweeri at daa salaam wanaat gii ñu fi bàyyi ko mu ku mel ne sëñ Bisu Sekk bi ma bàyyi ko fii daa wanaat dem Tuubaa Saam di fa sanci fanweeri at ak nangam la am itte jooju nga xam ne moom lañ amoon ñoom ak bëgg bu baax googu nga xam ne moom lañ defoon xëy na jamono jooju nam doon doxee wuti nag jamono ji waaye ba tey baaxang fi ku xenc lu baax man nga ko am tey loolu tànk yooyu laa gis ngeen nekk ci yéen man ndaw yi ma gis ci Aqsa TV wax dëgg yàlla seen sig bi daal ni ñuy doxee rafetlu naa ko baax naa ak man neex naa ak man te doxeenu jullit la doxeenu taalibe la maa ngi sant bu baax di gërëm di leen ñaanal yàlla defal leen ci ndam lu yaatu ndamal islam tawfiq ju rëy rëy teraangu ju yaatu nag ba mu doon télévision yu ay télévision yu adduna bi yëpp mën a gis di ko seetaan te jëriñu bi jaay Seexuna Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul ma say kana la bi ansis